ay gént ngi nii yoo xam ne boo ko géntee xamal ne da nga gudd fan. bépp benn ci màndarga yi ñuy waaj a wax boo ci gis bu nekk xamal ne dana firi gudd fan, rawatina boo koy gént muy répété wu di répété waat. gént yooyu ci lañ fas yéene ñëw incha allah. yéen ñi bëgg am ak ubbeeku ci seen diine mokkal alquranul karim daara al munir andil na leen solution bi dina leen gunge ci ni mu gën a méngoo ak seen jot daal di ko jaaral ci benn groupe whatsapp boo xam te bu ngeen ca inscrire ci 2000 francs kese dafay weer bu nekk 1000 francs dañ leen jàngal alquran jàngal leen seen diine lépp lu ci mat a xam. nombre de place nag dafa limité mën ngeen gaaw woote ci numéro boobu ñu leen jox de 77 943 77 41 ngir bokk ci groupe whatsapp bi ñu leen di jàngale seen diine. bu fekkee te itam seen jot mayewu ko te ngeen bëgg a xam yenn ci farate yi lu ci demee ni wàllum jàpp sangu set tiim julli naka la ñuy defaree julli loolee itam daara al munir dina leen ko defal ci ay audio luy tolloog juróom fukki audio ci ñeenti téeméeri dërëm dong ba léegi ngeen woote ci numéro boobu ñu jagleel leen ko. ñi bëgg a jàng laxtari yu te itam mënuñu liir dinañ leen ko defal ci wolofal bu set wecc ba ngeen mën ko setantalal seen bopp. gaaw leen gaaw moo xam ngeen nekk ci Sénégal wala ci diaspora bi woote ci 77 943 77 41 moo xam fu ngeen mën a nekk daara al munir dana leen gunge ba ngeen am xam-xam bu leer naññ ci seen diine. bul fàttee abonné, bul fàttee like vidéo bi, bu ko fàttee aussi partagé. moo xam yaa ñu seetaane ci TikTok wala suñ chaîne YouTube. bu dee suñ chaîne YouTube la adresse bi mi ngi noonu ci kaw suñu profilu TikTok. bu dee numéro firi gént bi aussi da nga ko fekk foofu incha allahu taala muy 77 943 77 41. gént yooyu bu ci njëkk mooy nga gént gis sa karaw gi daal di gën a gudd, sa karaw gi di yokk gën a gudd dem ba ci ginnaaw bokkul ak noo xam ne tolloon na ko. bi ko ñaareel mooy gént tàndarma ci gént, ndax nee nañ tàndarma garab gu gudd fan lay doon, boo ko jiyee balaa jeb bi mën nga koo sax bañ a fekkee, loolu dégg nañ ñu di ko wax. moo tax boo géntee tàndarma dana firi gudd fan. nga gént gën a njool ni nga mel, kooku dana firi tamit gudd fan. gént say bëñ yëpp wadd, sa bëñ yëpp wadd day firi ne yow da nga gudd fan, rawatina sa famille nag yow yaa fay gën a gudd fan. gént ndox moo xam ne day daw, kooku rek dana firi ne yàlla dana la wërsëgal gudd fan. waaye tamit du yem ci gudd fan kese, waaye sa dund dana bëri ay xéewal lool ak ay teraanga. gént gis la ñuy tuddee koj béer mooy kéwél, nga gént gis ko, bokk na ci gént yi nga xam ne dana firi ne yow mii ku gudd fan ngay doon. ndax xëy na bokk na ci rab yi nga xam ne dañuy gudd fan, waaye tamit da nga am wér gi yaram, nekkul gudd fan goo xam ne day ànd ak ay feebar. gént gis aussi ay yére yoo xam ne yu gudd la, nga sol ay yére yu gudd yu jot, kooku dana firi gudd fan ci yow mi nga xam ne yaa ko gént. bokk na ci gént yi nga xam ne day firi gudd fan mooy gént bejjaaw, sa karaw gi yëpp bejjaaw, mooy karaw gi yëpp weex, kooku dana firi ne yàlla dana la wërsëgal gudd fan gu ànd ak expérience bu bëree bëri incha allahu taala. nga gént ne yow dangaa dee ñu yenu la jëme la ca armeer ya wala fu ñu la mën di jëme, kooku tam dana firi ne yow mii ku gudd fan ngay doon. gént dee dana bokk na ci gént yi nga xam ne day firi gudd fan. ni ki noonu tam bu fekkee da nga gént ne dangaa dee fekk bi nga koy gént yow yaa ngi ci wér gi yaram, dara jotu la, waaye nga gént ne yow dangaa génn àdduna, kooku dana firi gudd fan. waaye bu fekkee nag da nga feebar nag mën na firi wér ci feebar, waaye nag mën na firi rek génn àdduna. waaw kon gént yooyu boo ko géntee xamal ne kon da nga gudd fan. moom la leen indiloo tey ci seen jotaay firi gént. leen sant leen gërëm ci topp gi ngeen ñuy topp. wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.